salaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo mbégte contentement saa su ne ñu ànd ak yéen ci différents plateformes yi nga xam ne à chaque fois dañ leen indi li nga xam ne moo di actualité tey nag ñu fekk si waat ki nga xam ne moo di Pawlish Mbaye qu'on le présente plus sur les réseaux sociaux TikTok Facebook ak Instagram ak lu mu ci mën di doon rek mi ngi fay def ay vidéo yoo xam ne nii à chaque fois da ci am njëriñ tey nag ñu fekk ko fii ci Al Mahdiou mu nekk fi koo xam ne nii tey kenn du ko fi présenté daanaka kër gi dafay am cër bu rëy ñu fekk ko fi mu waxtaan nag moom ci li nga xam ne moo di actualité bi démb ak tey ñu jógee ci li nga xam ne moo di Zénith di waxaat félicitation à Sidi Diop Sénégal yëpp kontaan nañ ci yow ci li nga xam ne ndam lu rëy nga am fële ca France waaye jógee nañ ci làmb ji nga xam ne mooy Gris Bordeaux Ada Fass daan Gouye Gui waaye Papa Boy Djiné tamit amati na defet maa ngi lay nuyu sama xarit bi Pawlish Mbaye gën nañ laa gis waaw maa ngi lay fay bu baax a baax di la nuyu Vito di nuyu fi nga njëkkee muy Al Mahdiou nga xam ne actualité moom mënta weesu fii fii jaay lekk yu neex mu rafet kër gu rafet ñu defar ko tacos yu neex pizza bu neex shawarma bu neex diwi bu neex xawla bu neex ay yàpp yoo xam ne yàpp naar la yàpp yoo xam ne boo ko lekkee da ngay xam ne yow yàpp nga lekk bu dee ko ñuy tooñ la doo ko mën a lekk parce que neexaay bi la kon nag ñu nuyu waa Al Mahdiou ñi fi nekk di nuyu Al Mahdiou bu baax a baax parce que nag fi bërëb boo xam ne la bërëb bu mbégte la bërëb boo xam ne la bërëb bu xàppi la bërëb boo xam ne bërëb bu jàmm la muy Al Mahdiou ci kaw moo dàq ci suuf moo dàq ci kaw kenn xamul fi dàq parce que nag li ñu ko defaree moo dàq bu daa ndax rafet gi mu rafet simple bi mu simple civilisé bi mu civilisé mosoo gis Al Mahdiou lekkaay bu amul picc wala mbóot wala weñ wala yoo fi mu nga fay def suukar doo gis yoo doo gis kafaal doo gis lenn loo xam ne rek ku ko lekk génn àddina doo ko fi gis lépp lu yoo dañ ko bind yoo du fi dugg weñ du fi dugg muus sax du fi dugg dara du fi dugg lu salte du fi dugg moom Al Mahdiou mi ngi tudd hygiène seen hygiène dafa ëpp doole di Al Mahdiou démb ñu gis la ci inauguration bi tey tamit ñu ñëwaat fekk la fi maanaam dafa mel ni gars yi ne nañ actionnaire nga ci Al Mahdiou fii laay liggéey ci kaw laay liggéey ci baar bi ko fekk ni ma fi ci kaw laay liggéey te baar bi du jaay sàngara kooku lay jaay Vimto Sprite Jonkin fos sekalaat yooyu lay jaay waaye du jaay leneen loo xam ne la boo ko naanee boo jën exilé jaar koñ bële lu neex sikara lañ fi jaay ci bar bi laay liggéey waaw. kon daal doo fi actionnaire liggéeykat laa fi waaw kon wasalaam kaa ñu continuer ci liggéey bi. ñu ñëw ci actualité phare bi mooy Sidi Diop daal di dëbbu Zénith comme ni ko Wally Ballago Seck waxee tey sama rakk ji feesal na Zénith xool yëpp kontaan na bi nga gisee moom mu feesal def gise ferme Zénith lan nga yegg. léegi dama lay wax parce que yàlla li may wax yàlla laa koy seedeel démb 1h ci midi 1h ñun mooy sunu fii midi mooy France 2h man ak fair play la ñoo ànd Wally woo ma téléphone ne ma Pawlish ma ne quoi mu ne ma damaa stressé ma ko lay stressé mu ne damaa bëgg Sidi feste del la mu ne ma lich mu ne ma waa mu ne billaahi wallahi su ma doon suñu borom wala su ma doon joxe ndam wala su ma doon indi ay nit sama bos du am benn nit damay bàyyi Sidi Diop feste del la billaahi wallaahi nee na ma maa ngi dem tëggi mais sama xel gi ci Sidi maa ngi gée mais sama xel gi chaque instant ma woo Ndiogu Bay da nga taalal sa téléphone ma xool ma xam fees na nga xam ne loolu mbégte la yërmande la cofeel la ku dem bay woo nit ñi ku nekk Europe naa leen dem leen ci Sidi nga xam ne xol bee rafet nga xam ne waaye rek am na yërmande ci doomu aadama waaye rek am na cofeel ci Sidi bëgg na Sidi man du ma fenal kenn du ma wax kenn lu ma amul parce que faale ma ci kenn li mu wax laay wax billaahi wallaahi 2h la ma woo midi Sénégal fii 2h Paris mu ne ma lich Sidi yal na fees ma ne ko mu ne ma billaahi li may ñaan ci yàlla yal na fees lich dama bëgg mu fees mu am ndam dama stressé ma ne ko billaahi bu dee xol mooy fees ak yërmande ak sincère billaahi dina fees mu wëlbatiku ne ma lich mu ne waaw mu ne maxu liggéeykat la waaw mu ne Pawlish mu ne maxu liggéeykat la yal na ko suñu borom taxaw nga xam ne waa lay rafet xol moo am yërmande waa li kese ñu ba ko xolam kenn jaxasewu ko kenn influencé wu ko ñu bàyyi ko nitam bàyyi ko xolam bàyyi ko woon TikTok bàyyi ko woon Instagram bàyyi ko woon ko xool li kii di wax xool li kii jëf moo ëpp xol lu yàlla bind xolam dafa yaatu li mu jëfee noonu ci Sidi ba reetaan kaf noonu la ko xolam jaatoo ba Sidi ñëwee këram ci guddi gi lañ ànd maag moom di doxantoog doomam ñu ñëw ba ci mayga bi mu ne ma lich ma ne ko mu ne ma damaa bëgg fecckat yi nekk ci man yëpp dem répété Sidi dégg loolu far yàlla def mu am tournée nga xam ne waaye xol bi ay naan da koo programmé nag non gars yi wax ay dulkat lañ bëgguñu jàmm bëgguñu lu am solo bëgguñu ñiy wax ay naafeq lañ
te ay saytaane lañ bëgguñu dëkk bi am jàmm bëgguñu dëkk bi neex lii nii ñëpp am ndam Sidi am na ndam Wally am na ndam Pape Diouf am na ndam man mii di wax waxee dox am naa ndam ñii seetaan am nañ ndam Youssou Ndour am na ndam ñëpp am ndam mais ndam bi Sidi am Wally ndam boobu la am parce que xol bi dafa yaatu yërmande gi am ci Sidi pour yàlla la koy seedeel nee na lis mu ne waaw mu ne sama xol damaa xam parce que Sidi fees na kuy tëgg di xalaat kuy fees la nga xam ne moo rëy xol nga xam ne Wally yaatu xol man nag kenn amuluma ci lenn damay wax li am logique dëgg laay wax li ma wax man loolu laa waxaat rek su ko weddee ma tayal ko taal bi ne ko yaa ma ko wax te moo ma ko wax te li mu wax moo am te xol bi dafa yaatu te li mu wax moo am feesal na Zénith ma ko def lu rëy def lu rafet ma ko def yëfi grandeur def yëfi kilifa def yëfi ndaanaan dëgg la def ma ko yóbbu na ba yóbbu ñuy jaay kew ñiy jaay xeesal ñiy jaay dànk ñiy jaay laaj ñiy jaay mais nag am leen ngor mais voilà ka foofu foog ñu taxaw fa parce que Zénith ma Zénith yow déglu ma Zénith dafa nekk loo xam chaque année dina indi après Zénith day indi coow maanaam da nga gis ñoo xam ne nii danañ xeet di sutura léegi nag damay ñaan yàlla yéen ñi ñu yóbbu nga xam ne da ngeen doon rêvé avion ci àddina wala armiñon da ngeen koy dégg nii rek attaqué bootu séntu da ngeen ko doon dégg nii ci film yi xalaatu woon ne seen àddina bës na ñëw ba ngeen dugg Paris fi ngeen ko duggee moom solo ci diggu tàngaay diggu été ñu jàpp leen yóbbu leen Paris fayoo visa fayoo rendez-vous fayoo dara nit bàyyi kàttanam xolam yéeneem lu ne mën na ko cee fekk bu soir wala ëllëg mu jël leen yóbbu leen ngala bu leen daw ngala sagal leen ko ngeen ñibbi si waat ci xel mu sedd nopp loolu lay def bu la yóbboo ci bitim réew bu la kenn influence xam naa seen yaay lay nii vocal naan la gis ngeen dëkk bi ni méttee ay boo fi ñëwee gis ngeen li ñu daj bu leen ñëw sagal leen ma bu leen ñëw ku leen wax bañan nee leen ko yaay damay ñibbi si ak xol bu sedd bu laay ñibbi ma ko def na li ko war yéen nag mënu leen a téye mënu leen a jàpp yéen ñëpp ndax koo ci tegoon passeport am mu daw koo ci bàyyoon mu daw ngir jëmi rasulillahi ñibbisi leen ak ngor dimbali leen ma ngeen ñibbisi boo leen dawee di ngeen ko gàcceel boo leen dawee di ngeen gàcceel seen bopp boo leen dawee di ngeen siiw boo leen dawee di ngeen sonal seen bopp ñibbisi leen ak ngor Zénith bari na Zénith a ngi ñëwaat yeneen data ngi ñëwaat ñibbisi leen ak ngor nit bu la yóbboo ci ngor ñibbisi ci ngor mooy dëgg looloy dëgg Europe métti na métti koo xam ne ku fa dem daw di nga manqué di nga ñàkk fay doo ñibbisi waat doo fa am xaalis bu dee góor jaay ko boon ngay mujjee wala ngay daan sàngara bu dee jigéen yaa ngi fay nekk di jaay saw parce que loolu ak mënta def loolu nit yóbbu la bàyyi léppam taxawut def ambassade nee na ñii maa leen garante ñii sama loxo lañ nekk nga dem war mënta weesu loolu ñibbisi leen billaahi wallahi képp ku ci daw bu dee jigéen nga di nga jaay sa bopp ñibbisi feebar dal la nga génn àddina bu dee góor la ci dog la lay jàppee ñibbisi tëj la à vie nga génn hôpital gaañu parce que àq la ñi daw yombul daw neexul xamoo la ci daw booy daw xam naa nit ñi naan la kaay ma fat la te Europe ku la ci fat semaine da ngay léegi ñu découragé bàyyi la Europe gadu semaine lañ mën semaine dong ci naan la dawal semaine lay nekk këram bëreet nga xatal ko mu génn la nga tonk ak dal la ak ki la yóbbu dal la sa yaay ak xam dalay dara parce que moom la dawal lu ne mën na wala sa maam ne wala sa papa ne dawal te ku daw suñu borom mooy tërale doomu adama yàlla may may kattan yàlla may may alal mun ngaa dem daw doo fa amee 100 francs doo ko fa jëlee mun nga toog fi yàlla sutural la li gën a ne nga téye sa visa bu ñëwee nga dem ñibbisi nga respecté sa visa tubaab bi boo respecté sa visa ñu may la mais lan may nday daw te xam naa dina am ko daw de dina am ñu daw de. est-ce que jàpp nga ne bi yoon gars yi duñ daw. bu dee duñ daw yàlla ma gisante Rasulullah di nga dégg ni di daw. déedéet Pawlish man maa la ko wax bés dina ñëw. di nga dégg góor daw na wala jigéen daw na te góor ak jigéen ñooy dawandoo man maa la wax lii di nga gis jigéen daw na góor daw na barke salaatul fatiha billaahi wallaahi wa taalaahi di nga gis ni diw daw na. dama lay wax ñu ngi leen di influencer ñi nekk Europe ji naa leen dawal fii dafa neex te ñoom buñ añee duñu reer bu ñu reeree duñu am benn repas lañ am muy reer kese ku leen dawloo yéegi ndax seen bopp seen néegi moo raw duus néegi ndaw lañ yor néegi tuuti lañ yor ñoom ñu fay tëddandoo sa yére yi fa lay nekk seen armoire fa lay nekk ku leen dawloo bëggu leen ngeen daw dunoo bëgg a dund li ngeen dund parce que li ngeen dund fii dafa neex yéen a ngi sangu piscine Europe amul piscine yi mi ngi am ca àll ba Europe amul guddee tëdd fii am na lépp togg leen ngeen ñibbi ci xel mu dal ku ci daw bu la ak ma ko jàppee billaahi wallaahi doo am lu baax ma ko sonn na ci def na lu ne ci àdduna pour teral leen pour sargal leen pour njëkkal leen dugal avion am leen ngoor ngeen ñibbi si daraja yonent ñibbi si leen ñibbisi de bi yoon moom sénégalais yi gars yi naan danañ ñibbisi kenn du fa des mais naka nga gisee diwo bi nga xam ne am na ko moom ak kii nga xam ne moo di Youssou Ndour ñëpp rafetlu ko moom ak kii nga xam ne moo di Pape Diouf maanaam tey géré gi mu xam ne géré na ko ambiance bi moom Sidi
amee àddina ñun nag kaay ma xam la ñaan Sénégal soxoruñu de waykat du soxoruñu de sinapkat yi ñoo bon. ñii sinap ñoo bon ñu ne TikTok bi di wax lu ñaaw ñoo bon ñi taf nit ñi ñoo bon mais waykat yi ñu bàyyi leen rek kenn bonu ci. billaahi wallaahi mais jaxasekat yee bari. ñu ne ci TikTok bi taf nit naan Wally wax na li Sidi Diop wax na li Youssou Ndour wax na li Pape Diouf wax na li Pawlish wax na li ñoom ñoo bon te ñoom dañu am lu baax ci àddina de mosoo gis kuy taf nit am lu baax doo am lu baax mu ci àddina lu bon moom lu bon la yàlla fayee mosoo gis ku taf nit ba am ci oto da nga ko gis mos ngaa gis ku taf nit ba am ci oto gisaguma ko de. ku taf nit ba yàlla tere la ci da nga ko gis ku taf nit ba yàlla sutaal da nga ko gis amul te ñi nekk Sénégal ñoo gën a sonn ñi taf nit ñoom tànk may ñu ne fukki junni duñu taf doomu aadama te may fukki junni amatul ci àddina li kan lañuy taf xanaa taf seen yaay wala seen papa kan lañuy tafati léegi nañu bàyyi artistes yi dund seen mbégte nañu bàyyi artistes yi dund nañu bàyyi doomu aadama yi dund yàq nit baaxul wax nit ci lu ñaaw baaxul ñi yéene woon Sidi feesul dëgg xool amuñu gàcce ñëpp nee nañu woon du fees. ñi yéene woon Sidi du fees amuñu gàcce yàlla ay sénégalais lañ ñun Sidi sénégalais doomu sénégalais la ñoom ñi doon wax waa du fees ki ñuy jeeral ak ki ñuy waxal Wally mi ñuy waxal xamu leen bëggu leen a xam jëlu intention xam leen parce que waaye noppam yi du ci dégg lu bon lu baax a ci dégg ku damay stressé naan Pawlish damay stressé yal na Sidi fees nga xam ne ak ñi seeni wax bokkul ak waa nga xam ne xol bee rafet nga xam ne lii xol bu rafet la te waaye nu mu toll noonu la toll li mu waxee noonu la ko mel noonu la xolam toll te noonu lay jëfee billaahi wallaahi barke alxuraan bu ambassade yi amoon problème kenn amul moom mooy gëm naa ni day déplacé wax ak ambassade ñu may ñëpp visa barke alxuraan ko parce que xolam toll na noonu waaye waa li nga xam ne stressé day def avant birti bi avant jeune bi mi ngi stressé di wax lich Sidi man ni ko mu xoolal waale bu dee yàlla xol lay fay ak xolu Sidi xolu ma ko day feet yàlla xoolal léegi ñu doon wax lépp amuñu gàcce ñi doon wax léegi ki amuñu gàcce ñi naan duñ mayee visa jàmbur yi di xoolal ñëpp may nañ visa nit foo nekk gëm fa foo nekk toog fa yàlla da la fay fekk ñii am lii ci maxu lépp dañ ko mérité waaye am leen ngor am leen sutura bu leen ko gàcce mukk bu leen daw mukk ndax alal bu leen daw mukk ndax tekki bu leen daw mukk ndax Europe mu nga faa nekki doo tekki nga nekk Sénégal tekki am leen ngor ngir jëm Rasulullah ngeen sagal ma taar sutura ko ngeen ñibbi si ak xel mu dal ku ñibbi si noobul nga barke alxuraan doo ko tuddee ku ñibbi si noobul nga ku daw baadoo la nga mais kenn du daaw ku demoon li gën a neex nga demoon xare ji yàlla may la ndam da laa war a tàccu ku daw ba dool la nga ku ñibbi si nooblu nga barke alxuraanu karim billahi yaa na ko yàlla defal ñu ñëw ci làmb ji nga xam ne moo amoon fi di